mbokk yi serigne khadim fay borom jakle yi mo delu ci fasiyene len jappale ci bu weer ko xamne rab da la japp mo xam cioro rab mba faru rab mba mu tere la am jeuker wala dom wala sax nga tak jabar budi da nga weddi fowi sa bop ta rab di la ko deflo te dugu didi gent gent yu doy wa lolé lepp amna ci pexé ko xamne liggey da ko japp mba mu teju ba lu mu yotu yakaram tasca serigne khadim amna ci safara bo beugé yit lerlu ba xam lepp ci yow jokol ak ñun rek dinañ la wax li ne ci yow lepp ngir joko ak serigne khadim fay borom jaglé yi wotel rek ci 77 914 30 30 mabamu 77 914 30 30 wala batay ci 76 139 28 28 76 139 28 28 Axil ak Jamu ci wa keur Serigne Bara Mbacke di établissement pour Ras et Frères. Da nga bëgg jënd auto wala nga bëgg louer wala sax nga soxla allo taxi wa keur Serigne Bara Mbacke indil nañ leen lo am solo ci walu auto. Mën nga am lepp lo soxla muy confort muy stabilité muy également respect ci ni ngay dawalé muy ay auto yu mucc ayib yu rafet yu taru lool bo bëgge jëkko ak ñoom mën nga woto ci 77 531 21 18 wala rek nga wolé ci 76 593 87 51 and ak wa keur Serigne Bara Mbacke ak Las et Frères moy jappalé sa bop ci sa karangé ci talibi ngar tagu gu gur ngaj masek mom munu baye nakir deretam bimu nekk ci keur gi han mom heure de ñepp xam na ni walo walo deretam deretam seddul warna duma deenama ni du ko dul ci wéru koor wi man mom munu ma ñew munu ma ara ma yoro mara mom mo gëna taxit ñepp ba dugu re taw ñëk jull neegal taw même ma taw ñëk jull ñëk baax war organiser keur gi may ma tuti ma ngi ñew ba dugu re wuy ma yow Hey, mon numéro, je ne sais pas si tu as un téléphone. Je ne sais pas si tu as un savoir vivre. Je ne sais pas si tu as un téléphone. Je ne sais pas si tu as un téléphone. Je ne sais pas si tu as un téléphone. Je ne sais pas si tu as un téléphone. Je ne sais pas si tu as un téléphone. Je ne sais pas si tu as un téléphone. Je ne sais pas si tu as un téléphone. Je ne sais pas si tu as un téléphone. Je yo xamono ma la defal lo mo defal kan mo la héberge fi man kan mo la may peuf peuf man kan mo tax ngay xéñ parfo bu neex man kan mo tax nga tok ci tatu garab gi di feexlu man yow comme que ya matalé lepp lutax nga may am taw pigeon yi dañu xil am ma taw djuroom la ya bu nekké djuroomi comme que yow do ñaan ñaanu xalé ñaanu mak djuroomi ngi ni dama ñu tangal lay doy djuroom dina ñu ñu tangal djuroom yi gënde ko kaani laaj ma fokay def mon numéro mi sa la dé dégg fi ma sa rexal ma dind kan fu ma koy def xana ci ñam man jere salam alaykum salam salam alaykum nday nakar de dama nuyu di geusam sama loxo bi bo ma ci père nak yow kaw kaw nga quoi dama lay nuyu dama lay wax rek bo ma nuyu dama nuyu nuyu kilifa sa nga nek nekuma ci ba wa nga deug yow kilifa nga lu xew sa ba sante yalla sa ba bi da fi nga tok fiix na de ma di nga am cour tay do genn ci naaj bi ngay dang dang nek fi yow ma genn bay soga ñew teddi noppal nga may dera wa dama la soxla won wa excel bismillah yow mëno nek ni ah la la su lo ne yexil fi nga jaar sa dal ci kaw matlal
Ñu ngul ñu